la chaîne 100% religieux. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieux. yàlla ko sëñ Cheikh ja fay. sëriñ bi nee na yàlla na ko sëñ Cheikh ja fay. sëriñ bi nee na lii nga def nee na sa bopp nga ko defal waaye lislaam bi yëpp nga ko defal. jëf la dooy wax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na luqmatan yaxtawee alfu jaami' boo jëlee benn tibbub ñam jox ko nit ngir yàlla mu jëfandikoo ko loola moo gën tabax junniy jumaa yàlla nangu kon loolu jëfi Baay Faal la yal na yàlla fay la. Sëriñ Tuubaa nee na wa xiila man araada yawmal bahri wa duriba siraati fawqa naari wa kabbatal wara jawal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma kon yawmal xiyaam baat bu neex dina ana gaa yi daan def gaa yi daan jëf te yàlla rek tax su boobaa gaa yooyu daan jëf te yàlla rek tax dañ leen di xàmmee seen kanam di weex tàll seen loxo weex tàll seen tànk weex tàll ñu leen di ngeen jaar siraat tabbir àjjana ñu ko teg siraat loolu waxi Sëriñ Tuubaa la ku ko dama tëdd Masaalikul Jinaan dana ci fekk ñu sëriñ bi ay na ahlul xidma kon te nga bokk bu yàlla na yàlla fay la sëriñ bi ñu jébbalu ci dëkk bi jébbalu ci sëriñ bi di ko liggéeyee ba mu dem àjjana dama ko di liggéey ba tey jëf nii nga mel sama baay ndax sëriñ bi moo tudd yaa ko seet ma def ko ci te kenn du ko wala bu ma war a wax na ko sama sëriñ toog sëriñam toog kon am na ci ndigal xanaa dina mën a làkk toog yàlla na seen gërëm yàgg yàlla na sa tawfeex yàgg yàlla na nga àndal ñëpp muy Adama Ndoye ku ko xam ko ci kër gi muy Baba Sow ku ko xam ko ci kër gi muy Cheikh Tidiane Mbaye ku ko xam ko ci kër gi ba ci Ibrahima Diop ku ko xam ko ci kër gi ba ci Bëgg Fall ba ci Cheikh Maguette Diagne ñoom ñëpp xam nañ la yow waaye yow de ko am wëllëre ku nangu ndigal nga ab sëriñ nag ak ab taalibe ñaar rekk leen boole ifal laa tafal defal mu def bàyyil mu bàyyi loolu day bàyyi ma cib sëriñ ab sëriñ nga fa bàyyi ma cib taalibe ab taalibe nga fa waaye yow day say ndigal yaa ngi koy def te gisuma ci moom ci bëtam ak lu muy tere kon yàlla na yokk yàlla nga wér yàlla na nga defal tawfeex ak ñi nga àndal ñëpp jóge mbayeen ña ko doon toog saxaar sa di leen dugg ña ko dugg woon ku la ci jox benn dërëm yàlla na ko sunu borom fay dañ ko tawfeex muy taxek addunaam di tax àllaaxiraam ku seen boole rek te lislaam ñor la yàlla na la ci yàlla fay def la ci taxek adduna ak taxek àllaaxira buñ toogee fii di màggal guddi yonent bi di gàmm di sant di ñaanal sëriñ bi nga jëfi mel ni indi ko fii yal na la yàlla fay ci barke alxuraan moomu de liñ fi wàcce tey ci ay kaamil ak ci réew mi ngir jëmmi bis bii xajul ci dëkk bi sax kon yal na ko yàlla nangu yëpp te dugal ci biir ginnaaw dafa xaw a xat day jox seen jiw rek mu yóbbaale kat yi fi nekkoon ndax magam la xaritam la doome bu pare yëkkati kàddu yi ñu mën leen a ñaanal ñu mën a dugg ci biir ñu xëy defee leen loo xool
ndax jamono dafa xaw a xat te ñuy jóge kër Njoba di wee Njaay ak rakkam ak ñi mu àndal ñëpp bi ñoom ñaar dañuy liggéey waaye daf ko ni xaar ma ñu ànd dem faaw ma dem ci biir sëñ mëdd bi kon yow jërëjëf ñu ngi lay siyaar di siyaar sa rak di siyaar ñi nga àttal jóge kër Njoba yëpp bismillah sëñ Jiili sëriñ bi nee na mu ngi nuyu ñëpp di sant bu baax nag di jiital sëriñ bi ci cant gi ndax lii lépp ca liggéeyam mag ña la waaye moom bi mu dikkee fu mu ko fekkoon ku fi ñëw di nga xam ni yokk na ko bu baax a baax kon liggéey boobu lépp nii mu yokkoo yàlla na ànd ak tawféex lépp yàlla nangu ko barkeb sëriñ Mor na ànd ak suñu wëllëre El Hadj Modou Diakhaté ak sëriñ Pape Diop di wëllëre sëriñ bi ñu jaxasoo lool ci lu bëri daanaka xëy te déggantewuñu li ñu koy def bëriwul ndax waxtu yi dem rek nekk na moom ak ñoom ñaar ñii coota Alaaji Ngalla mu ne woo ci biir oto ba kon seenu déggante ak seenu jaxasoo gaa yi mën na saa su nekk ci moom ci loolu la ñu nekk moom mii sëriñ bi yàlla dogal muy nit ku baax ku bëgg lu baax rakkam la te jaxasoo na ak moom te bëriwul lu ñu xàjjale ko bëriwul lu ñu xàjjale ko Alaaji Ngalla bëriwul lu ñu xàjjale ko ak seen Pape Diop mii ndax yàlla moo leen boole te lépp rafet na kon bëri da nga xam ne cant gi ñoom ñëpp ñoo la koy jottali ñaan gi yaa ngi koy defal sa bopp ndax Serigne Cheikh da bu nekkaatoon tey ci jamono mbaa Serigne Mouhamadou Dia moom mi nekk fi mbaa Serigne Modou yow ñoo taxaw fii ñoo ñett bu ñu yëkkatee di nga xam ne ñoo gërëm nañ la am na ngërëm na Serigne Mor Dia am na ngërëm na Serigne Modou Dia am na ngërëm na Serigne Cheikh Dia kon na nga xam ne am na ngërëm na Serigne Touba am na ngërëm na Rasulullah sama bopp gërëm na la ndax ñooñu kat ngërëmal yàlla la ñor kon ku ñu gërëm am na ngërëm yàlla ndax dangaa fekk fa dara nekkul nga def fa dara fu dara nekkul nga def fa dara fi mu koy mën a xamee fi mu toog moom lii ñu tiim te dina seen biir nii ñu ngi wër nii dina xam na ko bu yàgg ñoo bokkoon jar daal ak moom xam na ko bu baax mi ngi woon nii kon def nga ci moom defal nga ko xam na ko bu yàgg te xamoo ko yow sëriñ bi waaye nii nga ko def nii la def nit nii lay def nit sëñ Tuubaa ñu àndaloon kenn ku ne ba nga fay dem meloo ni nga mel tey dangaa dem mu jël la def ci yow dara Alaaji Maalik kenn ko dem fa moom ni nga meloon meloo woon dangaa dem mu def ci yow dara ba ma mel ni nga mel kon loolu Sëriñ Tuubaa defoon ci gaa yu baax ya man nga def ci seen góor mi lii mu indi ay xéewal la waaye dina la seeral ni la alxuraan la ko lay taaye bi mu xëyee la xëy woo ko téléphone moom seen góor mi ñoo daa bëgg nga ñëw kër ga mu dem këram ci yoon wàcceel ko fa alxuraanul karim moom imaamu dëkk bi mu ñaanal ci ay wér ñaanal ci Serigne Cheikh Dia ñaanal ci Serigne Mor Dia ñaanal ci yow Serigne bi dafa ñaan yu bari këram ci biir dafa bëgg ñu dajawaat fii ak moom jàppoon na ne ca loolu lay yem mu indiwaat lii kon alxuraan yàlla teral
mi yàlla gën a teral na nga xam ne moom la njëkkee soo def lii kon lii yàlla nangu na ko alhamdulilah lii yàlla nangu na ko ndax li yàlla gën a bëgg moom la jiital te dem moom mën na ci seere ndax moo ko jiite woon ak imaamu dëkk bi sama jóge am sama demoon jàppoon na ne lii bokk ci alxuraan rek la woon waaye tegaale jëf ji kon lu jiitu la muy nangu nii kon sa jëf na nga xam ne yàlla nangu na ko lii yàlla nañ ko yàgg def waaye loolu lépp nag day dugg ci defarug sëriñ bi rek lépp defarug sëriñ bi rek la sëriñ bi moom lu mu defar wan ko ginnaaw dina xam ne defar na ko lii ma wax rek ku xool seen góor yi xam ne defarug sëriñ bi moom ci moom yàgg na koo xam ñu dund ak moom ñeent fukki at ak juróom fukki at am na fanweeri at yoo xam ni dañ daan romante nii rek waaye ka def defarug sëriñ bi nekkee ci moom lañ xasoog sëriñ bi jëli di ko wax saa su ne lu mu nekk mu nekk ca lu sëriñ bi nekk mu nekk ca kon seen góor jërëjëf lii yàlla na yàgg képp koo xamante ni sa dërëm dem na ci sa ñaq dem na ci mbaa sa natt dem na ci lépp la seen bi doyul yàlla ngi toll góor a yaatu na lool ku ne mën nga ca jot ndax yàlla li mu yor du jeex ma indakum yanfadu wa ma inda allahi albaaqi li yàlla yor du jeex mukk ñun dañuy jeexal waaye yàlla moom li mu yor du jeex mukk da nga xam ne am na fa la sëriñ bi féete te am na foo ko féete yàlla na yàlla na mujj fii ay jëf ñu ko seere ñi bàyyi ko fu kër walaw kër njobba tàngaar njëgëj ngereen waa mewaan ak waa mewaan ñëw fii nga ànd ak say bokk ñu ngi nii taxaw nga indi ko bu doon loolu nëbb day doo ànd ak say bokk waaye say bokk nga àndal ñu indi ko jëf bu rafetee kenn bëgg nëbb say bokk te jëf ju rafet la kon yàlla na yàlla teral di sant sëriñ bi bu baax di sant soxna moom say nga xam ne moo fi toog lépp yàlla muy fay yàlla na yàlla boole fay seen tubaab yi mu ngi liggéey ba yàlla may ko xajul ci ñun xajul ci ñun mën nañ cee jariñu fii ak alaxira yomal xiyam te du jeex Alaaji Maalik li mu liggéey ëpp na te yaani dañ ciy jariñu ba lool mu des kon sëriñ bi jërëjëf yàlla nañ ko yàgg teewee ñu yàgg koo jiite ñu yàgg la fay fekk barkeb sëñ Mor Ba jërë ngeen jëf sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di sant maam Cheikh Rahima Fall di sant Cheikh Mor Dia di sant Serigne Cheikh mi nga xam ni nu ñu mel tey jii moom la ñun nag comme ni may faral di waxee rek laay wax toujours ñun ay Baay Faal lañu amuñu wax kàddu amuñu ko ñun jëf lañu am ndigal daal bu jógee tàbbi si ñun jëfe rek lañ ci xam ñun wax nag moom dañ koy neewal ndax du suñu cër te jëf ji nga xam ni sëñ bi daf koo jël tekki ko ci suñu kaw ñu koy jëf xol bu sedd rek lañ ci am ndax ku bëgg lu baax danga koy liggéey ki la woo nag ni la liggéeyal ma yéene na la ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak mboolem julli yeeg taalibe yi jëf ji nag maanaam ñun xeeb nañ ko lool ndax it bu ñu sañan fii fees del ndax kër gi defal nañu lu ni toll te jaral nañu ko waaye nag jamono moo neexul
ba tax mu demee nii rek ñuy ñaan di sàkku ci sëñ bi ndax it man kese bu doon mën a mënuma ko ay góor yàlla laa ko seetal ñu jël seenu ñaq tàbbal ci ba mu mel nii góor yàlla yooyu nag dañuy ñaan ci barkeb sëriñ bi ku ci tàbbal dara yàlla fay la ko ndax defuñu ko pour ngistal defuñu ko pour dara day ndigal lu jóg tàbbi si ñun ñu koy taxawee ñu ngi sàkku loolu ci sëñ bi képp ku ci sonn ci dala ko ci ñi ci def seeni xéewal ñi ko doon togg ñi ànd ci bis bi ñëw ñëpp yàlla na yàlla faj seen aajo barke borom Tuubaa wax ji nag du bari ndax temps bi comme ni ko sëñ bi amul temps amul ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sëñ mu yàgg fi lool te wér te lii mu ñu teg nii mu ñaanal ñu ay xéewal yoo xam ni dinañ dem ba ma gën a kawe lii loolu rek lañ ciy sàkku wasalaam. tarkal ku ko teewee yal na yàlla faj sa aajo ci barke sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant waa Ahlul Café ci teewaay bi. nee na jàmbaar yi ci dëkk bi di borom ak dogo di borom Pastef ba muy tuut tànk ba léegi ñu ne am moom la woon bañ jël ko fii yóbbu ko Mbaynu Sele Mbay sam fa daayira mu jóge foofu yóbbu ko Juwaalo mu samp daayira mu jóge foofu mu dem ba Italie am na daara diaspora kon yàlla na dugal faram ku taxaw baayam ku taxaw aw wéram la ku taxaw morom la moom da ab sëriñ des koy dégg waaye des koy dégg dégg ay message yi jàllale nga fonk sa bopp fonk sa wàllu te nangoo jaamu yàlla moom muy sant yàlla ba waaye am nga kafe sëriñ yi moom lay siyaar ñoom ñi dañu indi fii kafe yu bari soo ko di ko togg di ko tàngal di ko jox jullit yàlla yi ñu koy xewloo soo ko xool ba bët set loolu de yàlla rek tax kon yal na yàlla àggale seen yéene soxna si leen jiite yàlla na suñu borom guddal fanam waral ay cëram daayira boobu ba Italie ba France ba fu nga fa dafa liggéey Ahlul Café kon ñu ngi sant ñëpp kon jërë ngeen jëf kon sëriñ bi nee na yóbbu boole ci biir ñu bañ fee jaawaloo kon sëriñ bi nee na mu ne yàlla yàlla faj aajo bu baax ñu def ñaan yàgg ci biir sëriñ bi nee na ñu waajal cérémonie bi dafa bëgg mu teel lan fu ñu jógee tamit tàmbali mu mën a teel tas rek ñu mën a dund jàng yi sëriñ bi nee na mu ngi koy bàyyi xel ñëpp sëriñ Mouhamadou Dia Aminata ma ngi waaj xam naa léegi mu départ pour teel a ñëw pour ñu gaawal cérémonie bi kon loolu alhamdulilah yal na yàlla defal ko mag si jàmm amin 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 ya rabbi amin amin ya rabbi amin ya rabbi amin amin ya rabbi